كما براما براما من ذاب جسن وجماعة جماعة بولنغا وجودا بنا يعني dañu foog ne wujudan la fekk du wujudan juudu rek la waaw gi lan la waaw atf la ci liñ ko atf nekk maanaam nawa fa ma'nan wa atafa alayhi loolu uslub naadir la ci asalib al arab la waaye tam maanaam màgg mu ci jamaata boole nga li nga boole lan la te la ngay xalaat yu màgg yëpp boole nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam li mu xalaat ci xolam bi dafa bëri na moom la yonent yu boole door a teg ci loolu nag wajuudan ak tabe xëybatan ak wegeel jalaalan ak màgg wa absartu gis naa man min zaajili bahjatan ak taar da nga wa jamaalan ak taar ba tey kon fa mel ni yu màgg yi yonent bi amee yëpp moom la xalaat ci xolam door cee teg liñ ciy teg kon lim tudd yëpp xalaat na ci xolam door cee teg liñ ci def jamaaluka unsun jamaaluka sa taar unsun wet haybatan wegeel la wa mahabbatin ak cofeel anta yow atamul mursalina yaa gën cee mat ak ñi yónni ñi kamaalan ak mat kulluhum képp ci ñoom xaada laq na makaarima teranga wala ula ak kawe waaye wa maa kal imaam al hashimi déet ci mel ni imaam bi al hashimi kéeg ñu hashimi sëpaalani di ko waaye kenn melu ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi dafa wax ne ni ma mel ak yonent yi dafa mel ni ku tabax néeg bu rafet lool ba mu des benn mool nit ñi di ko woon naan ndaw néeg bu rafet bu mool bi matoon ndaw néeg bu rafet bu mool bi matoon mu ne maay mool ba mooy ñëw mottali loolu nga xam ne bu taxutoo nag loolu rek dañ wax ne rafet na waaye ndaw lu rafet bu taxutoo nag waaye ba mu ñëwee mottali ko bu taxutoo nag amatu ci moom la junj ba tey innama bu'istu li utammima kaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni pour ma mottali di koy tedd yi Muhammadu yow Muhammad koy yaa xayral anaami yow ji gën ji mbindeef wasilati yow suma jottaliku yaay suma wasila xabaaka may na la ilaahi borom sama maala nga xam ne yëfuutu dana jéggi maqaala nag wax maqaala mooy xawlu masdar la rek kii masdar mi la kii masdar wante yow wahabta may nga albiida way weex wa suudaag way ñuul bantaxaa te jublu ilayka jëm ci yow xadimun liggéeykat raama sàkku na mi ngi tukkee ci yow maa la may yow yaa may ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi te liggéeykat bii mu ngi nii jublu jëm ci yow di sàkku mu nga may waa ni que yow laa nammu ci li may wax xayral alamina yow ki gën ci mbindeef bu taxutoon ak béyti bi yaa lay wax yaa xayral alamina wasilati yow sama jottaliku mu nii lii yow aji may sama la daal yow mi ci bés ba arrahibi bay aji raglu na waala nag may yow ki nga xam ne bés boo ñëwee yaay ki may li may wax nii yow laa ci jublu yaakaani yaa jaarale waa joxan wate yemani xubbika wate yemani feebar loona ma jaam loona ma te yema mooy xubbun yuabbidu saaxibahu xubbika cofeel sax mooy xubbuka rek surtout mu jëm ji man di aji ngurumtu la muy wax waxu ko dégg ndax ñëpp bokkuñ ci moo ko moom mel ni kuy wax ak sa bopp alal bëri ci
ajwa ak ci jaww yi arumu may sàkku dana ma sàkku wisaalan ak jog sëg mbëggeel moo ma feebarloo maa ngi ci géej gi maa ngi ci jaww ji maa ngi ci jéeri gi fu nekk maa ngi fay randamtalu fa gaadartu awtaani ma gongee ko jugee awtaani samay dëkk wa ahli ak sama ñooñ wa usrati ak sama ñooñ ajubu dana ma dagg alfalaa xàll yi lam ashku tawatuma xattu mukku laana la lottu maa ngi tukki dagg xàll yi jëm ci yow banaa njaboot gi banaa lépp te duma toog bay tawat ne sonn naa bi Kawlaxa tawran ay jamono maa ngi ci Kawlax ci sonnee loolu aw bi Yoff wala maa nga Dakar wa marratan ay jamono bi Bariza maa ngi Paris daaril fasiqina këri dëkk fasiqi ku saalan ñe de way tayal xam nga ne bu fekkee zahir la du jublu xam nga tubaab yi tayalu ñu ngi wër di waxtu wu nekk boo fanaanee seen dëkk yi balaa ba de set ñëpp a ngi daw am na ci dëkk yoo xam ne sax xaaruñ bët bu set waaye kusaala li tax mu mel ne leen kusaala mooy julliwuñ demuñ ci Yàlla dégg nga ida qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa qalila xam nga ne ñoom julliwuñ ñu nga ku kon nag ku sawar loo sawar te sa sawar si boolewoo ci julli kon ndekk ku tayal bi Belgique yowman summa yowman tajawulan bi Qahiratin abghi hunaka jamala ay jamono maa ngi Belgique ay jamono yeneen jamono Belgique ak yëpp ay jaaruwaayam rek pour dem seen tajawulan ci wëndeelu bi Qahiratin ci Qahira abghi hunaka foofule jamalan jamal Abdu Nasir dana dem dajeeg moom foofu li Abdul Malik al Qarmi qad jiitu mawhinan léeg-léeg dikkal li Abdul Malik ñeel Abdul Malik al Qarmi kay sang téere bi xarmu xawmu la koy bindee xarmu xam naa xarmu mooy sang waaw moo téere yi bëri na yàq lool moolkat yi dañuy mool rek waaw bu leen machine yi masbaa yi bu leen moolalee yàqee ñu jël temps pour seet ko war nañ ko def kat jiitu dikkal naa mawhinan ci diggu guddi mawhin mooy diggu guddi wama Londonan te deet London abghi may sàkku dikkal naa Abdul Malik te wàcc naa London te li ma sàkku du London fa abha njort ko xayaalan muy xayaal njort ne London sax du lu xam bi Beyrut an Husina bi sharqi xaadiman maa ngi Beyrut jugee jublu Chine ci tukkeem boobu ci 74 xaadiman di aji liggéeyal rasula ilahi alamina rasula yonnante yàllaay arshi rasula ilahi arshi yàllaay aras da xam yàllaay lépp la waaye fekkee aras a gën a màgg ci mi def yi ñu xam bi dañ ko terlee aras rek waaye yàllaay lépp la woowu moom taala kawe na Karachi biha xallaftu ahla mawaddati ci Karachi ci Hind Pakistan xallaftu bàyyi naa ahla mawaddati ñooñ cofeel sama ñoom nasaru dimbale nañ diina nabi diina yonent bi fi jëftuwul wax rek xad ictasamu jàpp nañ bil xabli ci buum xabli muhammadin buum gi xabli muhammadin buum ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kibaarani mag wa asfaarani ki ndaw nisaani jigéen wa rijaalani ki góor bi daari ulumiddin ci daari ulumiddin ci faasa ci jàngukaay la ci Karachi adraktu jot naa nusati sama sigre faqat shayadat yëkkati na majdan karanga yëfuuqu dana kawe maqaala nag wax ni markazi naamil ilahi tashawufi wala tashawuqi sama cofeel markazi naamil ilahi ba day barab la fa faqat shaada yëkkati na majdan karanga is ataaxa ba maye ma jaala nag lépp bil hindi al qadim imaratun ba tey sama siri dox sama ilaahu hind jiitu sama ilal mawlaa jëm ci borom bi wa jëllate màgg jëlaana ak màgg wax na foofu tukkee boobu mu jógee Pakistan dafa wax ne tey ji dëkk bu ma gën a xéem ci alam mooy Pakistan
yàqu nañ ko donc teena tabil dikkina ñu toftale la ka ñala asarat fi woowate moom ataala yàgg na yal na ak faddu bi faarixi sabrin ci muñ bu jeex at ata maanaam dem na ba jeexal muñ dégg nga at ata dikk na mutasafilan di aji dunguru te toppulu mooy xaar ndefi ci taabali nit fa xaqiq yàlla nga dëggal raja abdin dégg nga yaakaari jaam raaka gis na la mënaa lan ngi wéeru waaye mu ngi wax yenentu ne ko jaam bi nga xam ne daf la dikkal muñam nag jeex na fi mu ne mënatut a xaar jox ko rek dégg nga te yow la dikkal di la dunguru dëggalal ko yaakaaram te wax na feneen ne ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi na ku du yonentu nag man duma ko dunguru ku am ku ñuy dunguru ku mel ni yonentu koy yaaxee dootu dunguru keneen وفي كل حي قد خبطت بنعمة وإلى كل حي قد بذلت منالا يعني يننتو وفي كل حي تبقى قد خبطت ماينغا بنعمة تخي والخبط موي ماي ببري خبط شيطان بي موي جل عود دور كو شي أوراق الشجر خمغا موي باتش بو باتشي غربي xobi garab yi xam nga boo bàccee garab yi ni muy ruusee dafay bëri bu lañ jëlee may bu bëri noonu ñi wax ko ñi koy xabta waaye xabta bàcc foofu lay firi ila kulli xayin xat bazalta mën naa laa jëm ci bépp kuy dindu dégg nga wala jëm ci bépp gàdd dégg nga xat bazalta joxe nga mën naa la nag may maanaam gàdd gu nekk may nga fa may gu bëri waaye kuy dindu kuy nekk tim jox nga ko may loolu waxi alxamat faxl la jël alxamat faxl moo teggoon buur bu ñuy wax Munzir ibn Maïsama dafa jàppoon mbokkam bu ñuy wax Ishaas bàyyi na ko ci bayteem boobu sax bàyyi na ko ci daawin sita maanaam azkuru baytan qaalahu lfaxlu maadixan wa musni siwa xayri lanami kadubu wa fi kulli xayin qad xabata bi nicmatin wa xubba li shaas min jadaaka zanubu alxamat faxl mbokkam bu ñuy wax Shaas Munzir ibn Maïsama moo ko jàppoon asir bu ñëw nag bu nga wax Munzir pour mu baal ko mbokkam bi mu ne ko gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri sama mbokk mi kon eeyoon na ab baagal gis ci sa may googu bàyyi xool wax ji ni mu rafetee ak wax ji ni mu màggee mu gis ne loolu daal kenn rek ko def mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu daal ku ko taggee ci yonent waxuloo dëgg moo tax maanaam moom la indiwaat ci gàdd gu nekk may nga fa may gu bëri alawtu kawe naa el bihaara géej yi zaxiraati dégg nga yedda way fuur yedda way fees wa inna nii naka man alawtu kawe naa alqura dëkk ñenni dëgg xal yi wal mut bal habayil al jibaala doj yi lii mu ngi mellal tukkee na nu nekk pour àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci oto yi dugg na ci jéeri yi jël na bato yi xam nga ne ajam ngu njëkk bato la jëlee aji dégg nga moo ne yonentu dikkal naa la ci géej dikkal naa la ci kaw dikkal naa la ci suuf dikkal naa la ci kaw ci xàll dégg nga kawe naa montagne yi dégg nga ci avion yi yépp pour jëm ci yow loolu coono boobu li may togg pour lan arumu ridal baari li nusrati diinihi arumu dana ma sàkku ridal baari ngir maa nekk borom bi ki aji bind ki yàlla bu ma amee ngir maa ne yàlla li lan li nusrati diinihi ngir dimbale diineem gi ndax yàlla ko dimbale mu dimbale la ubrisu may feeñal génne lil ji li ñeexal maas gi al jadidi bees misaala nag misaal ma wan maas bu bees gii ñëw nan lañ war a nekkee nan lañ war a buggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ war a jàppee ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ war a fonkee xam-xam lan lañ war a fonkee di tukki ngir tasaare xam-xam di dajeeg nit ñu baax ñi di weccaayal xam-xam lu baax lu ne def na ko pour wan ñim fi ba nan lañ war a def pour baax moo tax amuñ ngant ci ñàkk baax daifun alilun shaibun mutahammisun ci def loolu kat fekk na dem na ba lot daifun aji lott la alilun aji songong la feebar shaibun aji màggat dem na ba màggat mutahammisun waaye ku am cawartaane la ci def li muy def li am sura diinan ngir mu dimbale diine laa yuridu namut nag kitaala nag wax jubut pour xeex mu mel ni danga ne ko ngay neenal xeex mu ne la li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza li anna nabiya ki ngir yonentu dëgg wi yonentu bi alhaashimi ki haashimi ma gaza masta songu di tab jamono yonentu bi songut kenn xeex pour xeex balee dëgg sadda fekk na udwaana noon radda sa delloo dalaalan ak réer waaye bu fekkee ne dafa toog noon yi jug pour lor ko mu jug pour delloo noon yooyu
loolu ci la jógee waaye noonu xeexut pour xeex yàlla wax na ne wa in janaxu li salmi fajnax laha bu njëngee jëm ci jàmm kay ootee jëm jàmm yow jëmal ci jàmm kon ku nekk ci jàmm yonent waaye ñi nga xam ne dañ doon jóg pour xeex ak moom dégg nga dañ ko jox ndigal pour mu fayu ba xeex bi wàcc ci lislaam jox ndigal pour mu fayu la qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa la ko yàlla wax comme niñ leen di xeexe yow xeexe leen ñoom du ne dafa tëb rek dem leen xeex ak ñoom ni ñu xeexe ñi yéen xeex leen ak ñoom mooy fayu leen te loolu kat dem nañ fukki at ak ñett yoo xam ne mayuñ leen ndigal sax ci fayu bañ leen mayee ndigal ci fayu tim wax nañ leen ne ku jàmmoog yéen jàmmoo leen ak moom in janaxu li nu bañ nax laa te qaadabahu sànnante na ko al ajwaaw dégg nga jaww yi sharqan ci fenku wa maghriban ak sowu yu biinu maanaam bàyyi mu ngi melal boppam ne nga xam ne mu ngi dem fu nekk fenkoog xarfoog fu nekk comme li mu wax ci beneen bayteem asiixu ila kulli lbiladi laallani li billahi wa huwa kabiru yubiinu lhuda yubiinu di bidal di leeral alhuda njub fi'lan ci jëf wa qaalan ak wax wa xaalan ak xay doon na yonent bi doon gu mag dem wax naa ne borom xam-xam yi ni ñu doon na yonent yi doon ko ci yonent yi am na ñoo xam ne waxam yi lañ doon am na ñoo xam ne jëfam yi lañ doon am na ñoo xam ne xaalam yi lañ doon waaye ñi ci gën a mat mooy ñi nga xam ne doon nañ waxam yi doon jëfam yi doon xaalam yi bàyyi nag loolu la doon kantoona jën bal xar mi téere baa ngi def xaw mi jën bal xar mi la bi kantoona ci kantoon ci Chine jën bal xar mi cay wàlli sang bi Saad nabi waqaas xabroo ma nga siin tawassuli sama jottaliku bi qaaidihi ci njiitam radd maa ngi jottaliku ci njiiti Saad gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raddal juyusha dégg nga delloo naa dégg nga xare yi wasaala te songu Saad wax nañ ne ba nga xamee ne mu ngi ubbi furs karaama bi mu def fa Faris dañ jàpp ne kii du nit ndax guddi lañ toog Saad jàll géej ak xareem bi te gisuñ mu jàllee ko bot karaama boobu moo tax ñi tiit ne kii mënuñoo xeex moom lii ay jinne lañ lii du lëlëb xare nit waaye lëlëb jinne la moo tax ñi weddi karaama ku ko weddi rek weddi nga li xew ci sunna weddi nga alquran ramaahum bi amril haashimi yi ramaahum sànn na leen bi amril haashimi yi ci ndigal haashimi yi ko yonent bi wa innahu naka moom azaaqa mosal na jumu'a mbooloo almu'tadina ñi daway jàggati ñi daway tooñ dégg nga wa baala nag toroxtaane alayka salaamullahi alayka al nekk ci yow salaamullahi nuyób yàlla yaa Saadu yow Saad innahu naka luy mbitteemit aka dikkan na la xifaafun way hoyof yarji'una dañ dellu si xaalan di way diis mu ngi wax Saad nag foofu ne ko ñu ngi nii ñëw nag tukki nañ ba agsi ci yow ñu ngi nii suñuy saak dara nekkuñ waaye bu ñuy dellu nañ delloo diis maanaam nag ñu jox yóbbal Baay wax na benn waa dem wax ne kii wax ne sëriñ yi nga xam ne dañuy tukki mu ne loolu de mën nañ ci jublu waaye bu taxul doon ak tukki kon lislaam du àgg fi mu àgg ndax dem naa ba Chine fekk fa xabru Saad ibn Abi Waqaas di Pikiina min kantoona bi sini naiban jëm Pikiin jugee bi sini na yéen may aji sori mu ne foofu de xam nga ne sori na wa Kawlax tad'u ma ngay oote qad abanta dégg nga faccal nga dégg nga rihaala ak tukki maanaam soril nga tukki sori nga Kawlax naan ko sori nga nag bàyyi delluwaat di wax kii déglu tamassak bi azyaali nabii mutaabi'an tamassak na nga jàpp bi azyaali nabii ci cambargaay yonent mutaabi'an di aji topp mazaahibahu ay yoonam wal muhdasaatu yuñ sos yi fala déet laa déet toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppal ay yoonam toppal ñu topp yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga topp moo tax mu ne bi boobu te bàyyi nga xam ne dañ koo sos te amul delluwaay mukk ci yonent bi delluwaay ci alquran fa tuxniika boo jàppee ci loolu daan la doy an dusturi kursin ci distur boo xam ne am kursa ko def wala am xaalisa ko def maanaam yooyu ay turi arab la wa tuxniika an junin wala boo jàppee ci loolu dana la doy tim
doy ci ay loi yoo xam ne ay joon ak dégg nga ñoo ko def yarumu di saaku mu xaalan dégg nga lu jomm ndax dëgg bu ko sàkkoo ci lu dul alquran doo am dëgg ba ma Napoléon bi ngay dégg turweeg taarix bu rëy beeg ku bina nangam bum la xéem ci moom Lénine bum la xéem ci moom Marx Karl Marx bum la xéem ndax ñii ñëpp kat nga xam ne xalaatkat yaa ngi xéem seen xalaat fa maahum bi ma Napoléon bi mu xan kenn ci ñoom du umu bi mu xan ci kuñ waxyu kenn ci ñoom duut kuñ jox waxyu ilayhim ci ñoom xalli baal an ka walista xabaala nag ndof kon bul def sa bopp dof koo xam ne nii yàlla waxyu ko nga bugg a jël ay waxam ne 100% dafa wér xam nga ba bàyyi di wax lii bu fekk na àddina ñu ngi ci diggtee ay marxisme yu mel noonu ñu bëri ci jàngkat yi dañ doon wane ne Karl Marx lañ ana Lénine tey ana Union soviétique bi nga xam ne xalaat Karl Marx foofu lañ ko taxawalee jàpp ne mën nañoo may àddina jàmm ci shuuiya dem nañ ba gis ne coono rek la àddina nekkee ci shuuiya indiwut benn jàmm indiwut benn maanute buñ doon wax dégg nga dimbalewut miskin yi ci liñ doon wax te lor nañ ñi xam ci seen ak jagle te àggluñ nit ñi ci jàmm lu ko waral mooy ne duñ ñoo xam ne li ñuy wax ci wax yu lañ ko jëlee ñoo ko tëral ci seen xel jamono daf koy passé jamono day nangu lii tey bu ëllëgee jamono passé ko loolu bépp xalaat boo xam ne nii duhut wax yu wala leerloo ci leeru wax yu noonu la mel loolu la imaam al-Ghazali mel la lee xel melal na ko melul bu rafet imaam al-Ghazali dafa wax ne xel ak wax yu mu ngi mel ni sa bët yi leer naññ nga nekk foo xam ne amuloo jant amuloo lam xam nga fi mu nee nii bu guddee ba jant bi fàddu lu say bët baax nga nekk ci néeg bi tëj ko lu say bët baax doo gis dara dafa tegtale ne sa bët yi baaxul bët yaa ngi baax waaye bët dekke moom kenn rek doyut pour gis noonu la xel mi mel xel nu mu wér bu àndut ak leer bu tukkee ci yàlla muy wax yu borom njubam du mat dana am foo xam ne léeg-léeg mu wax ba nga ne kii xalaatkat bu mag a ngi ni léeg-léeg mu wàcce ba nga doo mën a tëkkale doo mën a lënkale nag xalaat bii ak bii ñoo bokk fuñ jógee Platon moom la ñuy waxee Platon def na téereem boo xam ne mu ngi ko tuddee jumhuriya république jumhuriya boobu lu ko tax a jóg mooy dafa bëgg a jàngale àddina boo xam ne dafa am jàmm téere baa ngi fi ku ko bëgg a jàng ci yéen nga mën na ko jàng àddina bu am jàmm nan la war a tëddee bu tëral ay tëral yi ñii lii la ñuy def ñii lii la ñuy def lii la ñuy def dégg nga ñi nga xam ne nii ñoo war a ba mu demee ba àgg ci handicap yi xam nga lu wax ci ñoom benn atte rek la am ci ñoom mooy dañ leen a war a rey loolu moom mooy atteem pour àddina boobu am jàmm est-ce que noonu wér naa yar ba mu demee ba tëral ñi nga xam ne ñoo gouverné dafa wax ne mooy ñi nga xam ne dem nañ ba àgg ci ñi jàngal leen philosophie ñooñu nag dañoo war a nekk ñoo xam ne dañ leen di ber ci barab moo xam ne kenn du leen jaxas parce que dañoo war a nekk dara warul leen a occupé dara warul leen a yàqal li ñuy nekk parce que ñoom ñoo war a amee réew ba àgsee nag ci jabar ak yooyu ak famille daf na ñooñu waruñoo am jabar léegi lan lañ war a leen def liñ leen war a defal mooy léegi-léegi dañuy toog rek jël ay jigéen rek dugal ci seen biir ñu jëfandikoo buñ paree jigéen buñ amee ay doom ak yooyu gouvernement bi jël doom yooyu teel xam nga xalaat yooyu ni mu suufee boobu te xalaatam yu màgg yi nga xam ne dem na bañ jàpp ne moom mooy muallimul awal nag ci xel gis nga noonu lay dajtoo ak xel moo tax bàyyi ne yii bum la ndax ñii ñëpp luñ mën a seen xel ni mu nàcc seen xel lu mu baax àndut ak wax yi bu jugee ci yàlla moo tax bu la kenn dofloo jàppal ci gii di ñëw kitaabu min allahi téere boo xam ne ci yàlla la jugee jalili jalaaluhu te aji màgg ak màggam qadimun bu aji jiitu
wa baaqin te aji des laa yaxaafu du ragal dégg nga gawaala nag dëñ téere bi nga xam ne ci yàlla mi nga xam ne moo jiitoon te moo fi mujj te du fi jug ba mukk te laahu jàng na ko alfata sang ba bi yonent bi fata bu koy waxee fata sayyidu la jiblu al mamuunu ke de kuñ xoolu jaharan ci lu feeñ wa yaqzatan ak bit ci xeew fada bàyyil baada hada gannaaw alquran ji bàyyil kulla xiila bépp coow waxaal ak wax bépp waxi yoo xam ne daanaka tàggatante rek la wa yaa rabbi bàyyi ne yaa rabbi yow sama borom xarir yàlla nga seddal lii ñeexal ma loxyuna bët samay bët mooy yàlla nga ma sawarloo rek arab bu buggee wax sawar dafay wax ne bëtam sedd waaye sedd ak bët lim ci jublu mooy sawar li tax bët bu sedd ñu koy melalee sawar bu doon jooy yi fay sedd ku mer nag bu doon jooy yi dafay tàng ñoom foofu lañ jëlee bët bu sedd moom mooy sawar li an ara seddalal sama xol lii seddal sama xol gis siwal xaqi lu du dëgg min zal qarni zaala dañ ne wa zaala te dañ min zal qarni tukki ci maas gi seddalal sama xol mooy ma dem ba gis ne lu du dëgg rek jugee na fi waxoon na ko feneen fa ablighanni zamanan ya rabbi inna nasara ataw wa ghashaw alxiyaara fa ablighanni zamanan la ara fihi nasara bi jaahi mawlaaya taaha wa ma hawaahu faxaara boobu jamono kolon yi la colonialiste yi ngi fi bàyyi di wax ne yàlla colonialiste yi bew nañ soppi nañ jikko yi rafet yi yàlla na nga ma may ma dund ba gis jamono joo xam ne gis kono yi fii dund na ba gis ko fa ablighanni zamanan la ara fihi nasara bi jaahi mawlaaya taaha wa ma hawaahu faxaara ci barke sama sang ki yonent bi ak lim làkk moom yonent bi ci ay fukkare mu ngi ñaan fii yàlla nga ma seddal sama xol ci dindi lépp lu dëgg ci maas wa ya'lu liwaa'ul haashimi yi wa ya'lu tey kawe liwaa'ul haashimi yi drapeau yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qad hawaate mbir moom daanu na liwal ghayyi drapeau yi bew réer wa tuxyaane ak bew wa huwa moom fekk drapeau yi haashimi yi taala kawe na ilayka jëm ci yow yonent bi bu may jëm ci yow laa jëm wala arju te yaakaaruma si waaka ku dul yow gisuma leer ci fenn fuñ mën a leerloo ku may yow wa in yakun ndam nekk na si waaka ku dul yow ma naali di samag may samag xam maa qabiltu nanguwuma nawaala nag may man de bu fekkoon ne fekkee keneen a may ku dul yow yonent bi bëgguma fekkee beneen njub la guddul sa njub gi soxlawuma huwal hadyul mustafa wa siwaahu hawan wa dalalun la tuqaddibu ra bàyyi nee nañ njub lépp mooy njub ak yonent bi leneen lu dul njub ak yonent bi rek bànneexi bakkan bu la kenn xommat jëmele ci loolu beneen mu ne hudal munhamina mu'jibi lastu ajabu bi shay'in min al ashyaa siwaahu wa arghabu bàyyi nee na lenn rek laa xem benn yoon rek laa xem benn luwaa rek laa xem dégg nga mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hudal munhamina mu'jibi lastu ajab xéemuma leneen bi shay'in min al ashyaa siwaahu wa arghabu leneen lu may njub ak yonent bi man xéemuma te xememuma ko layka salaatullahi wa salaamuhu ajirni wa ashaabi araka simaara ajirni yàlla nga làq ma wa ashaabi ak samay sahaaba araka gis na ma la simaara riwaay bàyyam waxoon na ko amam Abu Talib abyadu